booy gis nga téléphone bi nga yor nii amul outil bu ko gën a puissant am na lu baax am na lu bon mais lépp mu ngi dépendre si ni nga koy utiliser lépp mu ngi dépendre si application yi ngay installer sa téléphone. il faut que ñu comprendre benn mbir yenn application yi ñi ko moom dañuy investir xaalis bu baree bare ngir mën la maintenir si biir plateforme bi ce n'est pas pour rien nga bëgg a dugg TikTok ne 15 minutes nga fay def nga def fa plus de 1 heure de temps loolu yëpp c'est programmé donc loolu il faut que ñu conscience yi toll nañ monde boo xamante ne nii ñun yaakaar nañ ne suñuy téléphone ñun ñoo koy manipuler alors que ce n'est pas le cas téléphone yi moo ñuy manipuler la preuve da ngay jéggi saa rek toog xëcc sa téléphone taal ko te xamoo sax la moo la ko teeloo da ngay dugg si benn application jéggi saa gis ne heure baa ngi dem te xamoo sax la moo la dugal si biir application bi. cerveau doomu aadama bëggul lu metti bëggul coono lii gën a yomb rek lay xool laaj sa bopp la moo tax taal sa téléphone dugg TikTok gën a gaaw tey livre di lire mais ba ñii moom plateforme yi loolu lañ xam moo tax dañuy def le tout pour maintenir la ci biir plateforme bi loo fay gën di yàgg nga leen di gën di enrichir looy gën di consommer ñoom ñuy gën a enrichir kon xoolaatal ni ngay gérer sa temps ci réseaux sociaux yi. réseaux sociaux yi utiliser ko pour lu lay jariñ sa téléphone utiliser ko pour lu lay jariñ installer ci ay application xam te ne nii pour jàng anglais la pour jàng alxuraan pour lire ay livres pour rappel mais pas pour ay futilité pas pour ay nekk ci TikTok bi topp ay cas di nekk ci live yoo xam te ne nii amoon la benn njariñ ay nit lenn rek lañ fa nekkee yàqante der tuumaalante ak pervertir jeunesse bi loolu amul la njariñ. c'est vrai divertissement ci la bokk mais utal ko temps utal ko heure boo xam ne nii moom nga koy jox mais mënoo jël sa journée entière di jouer PS topp TikTok topp Instagram di topp kaay lépp lu ñàkk a fay loolu nekk rek nga nekk ci yow da ngay toog toute la journée sa bopp bi amoo lenn loo ciy dugal amoo benn xam-xam boo ciy yokku mais saa waay da ngay tardé boo nekkee jeune waroo xëy suba ba ngoon. doo jàng lu bees boo nekkee jeune war nga def ba saay boo xëyee d'abord lépp lu la war sa diggante sa borom da nga ko war a def lu si mel ni que julli jaamu yàlla ñaan say soxla respecté waxtu yëpp bañ koo faat en plus de ça boole si sàkku xam-xam bul toog toute la journée te sàkku woo xam-xam moo xam école ngay jàngi moo xam sa kër la moo xam da ngay dugg YouTube seetaan vidéo en tout cas yokkal xam-xam ci domaine bi nga bëgg a exceller bi ci topp mooy waroo xëy bis te doo liggéey nag dafa bëri ay façon soit nga nekk entreprise di liggéey wala nga yor sa business bopp wala nga nekk ndaw bëgg a taxawal sa business bul xëy une journée te doo ci liggéey bu fekkente ne da nga am benn projet saa boo xëyee liggéeyal ci sa projet bi ci topp mooy del def sport amul lu gën a baax sport ci doomu aadama non seulement dina la may santé dina la may énergie en plus day yokk sa confiance en soi di yokk sa mental kon il faut que ngay def sport c'est impératif mënul ñàkk boo nekkee ndaw surtout nga nekk góor yàlla waroo feñaak waroo tayal da nga war di yëngatu lii bon mooy nga nekk jeune chaque jour ngay xëy di toog di naajee yeewu di guddee tëdd di wan xbet topp xale yi jigéen ñi doo julli topp réseaux sociaux yi topp soirée yi di xëy di taxawaalu rek topp grand place yi di teg caayaan di waxtaanee lépp lu amul njariñ demoo liggéey ji lépp loo xamante ne nii dalay delloo ginnaaw rek si ngay nekk mais frère loolu doxul loolu mënoo say dimbali sa yaa sa papa mënoo say taral say waajur mënoo say dimbali néegi doole gi loolu mënoo see fonder une famille avec ce rythme booy habitude yu bon yi laa la wax nii képp ku ko yor bu dee jeune nga dans 10 ans maintenant ci kanam ay problèmes yu dul jeex ngay am bés boo commencé am ay charge laa bi dina la teg lu metti moo tax ndaw kenn du ko fooyee ndaw richesse la moo tax da ngay teel a exploiter ci sàkku xam-xam j'insiste sur cela
booy nit waroo xëy te jàngoo booy waroo xëy te jàngoo nit ñi ci mental lañ rawantee booy. monde buñ toll nii laa la wax képp ku jàngul képp ku yokkul sa xam-xam laa la wax nii dañ lay nax sa waay parce que monde bi dara justetul lépp ay naxante la moo tax ku yeewul da ngay perdre. il faut que nga xam monde bi ni muy doxee te loolu comme ni ma la ko waxee rek sa xam-xam moo la ko mën a may. jàng téere yi lire livre yi xam diine lan la wax di déglu information chaque jour ay information concernant la politique concernant la géopolitique ay information ci fan la monde bi jëm dans 5 ans dans 10 ans la mooy nekk ci opportunité yi la mooy nekk ci idée de business yi ci yan domaine nga war a mën a former wu pour adapter wu ak monde bi fi mu jëm. kaa ma yëgal la benn nouvelle loolu yëpp mën nga ko defee à travers sa téléphone bi nga yor nii comme ni ma la ko waxee woon ci commencement bi rek il suffit que nga xam ni nga koy utiliser il suffit que nga xam les bonnes applications les bons réglages les bonnes chaînes YouTube surtout YouTube mooy école boo xam te ne nii mën nga fa jàngee lépp te doo génne sa kër il suffit que nga am connexion internet kese. dañ tollu jamono joo xamante ne nii l'information est beaucoup plus accessible mais malheureusement distraction yi dafa bari. toll nañ ci jamono joo xamante ne nii que ça soit informatique montage vidéo e-commerce mécanique électricité pour nga bëgg see former il suffit juste que nga tapé ko sur YouTube comment faire ceci comment faire cela formation sur ça mu génne la des centaines de vidéos nga formé wu am say compétences commencer appliquer mais malheureusement ñun jeunes yi dañ ko fay bàyyi tegee ko nële dem topp yu amul benn njëriñ. kon fi may tëjee mooy nañ xoolaat ñuy yoree suñu téléphone yi nañ xoolaat ci nit ñi ñuy abonné que ça soit YouTube TikTok Instagram ak réseaux sociaux bu mu mënti doon nañ xoolaat contenu bi ñuy consommer. donc à partir d'aujourd'hui képp koo mënti abonné koo xam te ne nii amal la njariñ désabonné ci moom nga dem abonné ci ñi nga xamante ne nii mën nañ la avancer loo képp koo xamante ne nii da daan wax loo xamante ne nii amul njariñ à partir d'aujourd'hui bu ko déglooti. bu fekkente ne da nga daan dugg ci ay live di seetaan ay nit ñuy dàggasante ay nit ñuy yàqante der à partir d'aujourd'hui bàyyi ko temps boobu transformé ko nga dem jàngi ko alxuraan nga dem déglu ay podcast nga dem déglu ay rappels religieux yoo xamante ne nii da lay avancer loo sa diine di la jigaloo sa boroom loolu moo la mën a changer def la une meilleure version de toi-même au futur. bul fàtte aimer vidéo bi abonné chaîne bi jaa ngeen jëf.